waaw salaamaaleykum soxna Ndeye Mariam maa ngi nuyu bu baax waa NTV téléspectateurs yëpp fu waay mën a nekk dans toutes les différentes plateformes am mbégte ñëwaat fii waxtaan ak yéen te di ñaan yàlla lu ñu fi waxtaanee mu amal njëriñ askan wi. waaw d'abord da ngay njëkk a wax lan mooy pétition pétition mooy benn demande benn laaj c'est-à-dire que c'est une action boo xam ne bii nii elle a une portée politique mais elle n'a aucune portée juridique ma jox la benn misaal. bu sénégalais yëpp signé woon pétition nous sommes 17 millions de sénégalais ñu ne pétition bii ñu signé dañoo bëgg président de la république mu démissionner loolu mënul tax président démissionner parce que ça a juste une portée politique mais ça n'a pas une portée juridique donc fii tamit dañuy wax ay intellectuels mais dama naan acteur public lu tax ma naan acteur public am na ci seen biir ay universitaires am na ci ay biir ay chefs de parti am na ci ay biir ñoo xam ne ci kujje gi lañu bokk. am na si ñoo xam ne ay africain lañ ñii dëkk Burkina ñii dëkk Mali ñii dëkk feneen ñoom ñëpp ñoo daje muy 142 personnes téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yi nga xam ne dañoo bokk bind ñu def benn demande parce que bu koy def pétition day laaj bi mooy ñoom dañoo bëgg tey jii nii Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ñoom loolu mooy seen pétition léegi nag ci kaw loolu nag da ngay jàpp benn man damay rafetlu pétition bi xam nga lu tax. Je préfère pétition à xeex sànni toj donc bu fekkente ne au moins nit ki mu ngi nourrir la réflexion démocratique le débat contradictoire mooy maanaam nit ki ñëw na taxaw na wax na xalaatam keneen tontu na ko parce que loo ci gis ñoom ba ñu indee seen pétition teg am na beneen pétition boo xam ne ñu ne 1200 personnalités ñoo ko signé ci biir 1200 personnalités yooyu ñu ngi wax ni y a 80 universitaires. Il y a des exécutifs locaux ak yooyu noonu pour tontu leen ñoom donc loolu mooy démocratie parce que li may wax toujours naan sunu réew yi dañuy jaawale ñaari mbir le peuple ne s'exprime que lors des élections maanaam élection ba élection la ñuy jël askan wi ne ko loo xalaat wax ko donc diggante ñaari élection nag on a ce qu'on appelle la démocratie d'opinion mooy ku nekk di wax xalaatam man mën ko wax ci NTV keneen mën ko wax ci NTV keneen mën ko wax ci beneen ak beneen donc loolu mooy démocratie d'opinion donc ñoom dañoo joxe seen xalaat ñu ne dañoo jàpp ni réew mi fu mu toll ni compte tenu de Ousmane Sonko ñu ngi naan dafa nekk ci grève de la faim ak yooyu noonu nañ ko libérer d'office man nag problème bi foofu la am problème ak waa pétition bi parce que dañoo ne nous demandons une libération d'office mooy nañ ko bàyyi léegi nañ génnee Ousmane Sonko léegi benn ñii bind pétition bi dafa am kenn ku ci tudd Serigne Diop il est un professeur émérite de droit constitutionnel bokk na ci génération yu bari yoo xam ne dañ leen jàng Serigne Diop boobu noonu bokk na ci 1978 moom moo nekkoon le plus jeune député du Sénégal jamono yooyu moom mu ngi nekk ci parti démocratique sénégalais bu Ablaye Wade. Serigne Diop boobu noonu dem na ba ci biir xuloog Ablaye Wade jàppante ak moom ba bëgg a dàq Ablaye Wade ci parti am dem ba ci biir créer beneen parti boo xam ne pratiquement mook PDS ñoo bokk lépp PDSR la tuddoon Serigne Diop boobu ànd na ak Abdou Diouf ba Abdou Diouf ni mu daanoo après mu ñëw ànd ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade def ko fi ministre de la justice Serigne Diop boobu ba ñuy jàpp Madiambal Diagne 2004 moo nekkoon ministre de la justice moo tax woon toog di ne Madiambal dafa def lu mu war a def et que kenn marche journaliste yi warul tax ñu génne ko parce que y a le principe de la séparation des pouvoirs donc tey jii nii Serigne Diop boobu noonu bu bëggee toog fàtte moom lu mu waxoon démb ndaxte da doon wax séparation des pouvoirs mu bëgg tey mu ne na président dugal loxoom ci justice pour ñu libérer Ousmane Sonko bu boobaa man loolu mooy doon sama njàqare ci biir c'est contradictoire mooy maanaam c'est vouloir quelque chose et son contraire mais boo génnee aspect boobu noonu ñu naan libérer d'office Ousmane Sonko te libération d'office boobu teguñu ko ci procédure mais dañ ne na président dugal loxoom ci justice parce que na président wax ak ministre de la justice wax ak procureur wax ak juge d'instruction pour ñu génnee Ousmane Sonko bu dul loolu lu ci des dara dérangé wu ma ci parce que loolu lu normal la nous sommes dans un état de droit nous sommes dans un état démocratique ku nekk war na mën a joxe xalaatam ñoom nu ñu toogee wax seen xalaat ci mbir moom noonu nga gisee ñeneen toog wax seen xalaat te man loolu foofu la débat bi war a nekk boo seetloo ku mel ni Felwine Sarr génn wax ci dëgg yoro jël tontu ko loolu débat foofu la war a nekk loolu moo gën xaste yi moo gën saaga yi moo gën génn toj moo gën te dañoo gis li ni mel effectivement donc bu ñu demee ba commencé am loolu da nga koy encourager
waaye nag du tee nag ñoom bu ñu joxee seen xalaat ñun ñu mun ci wax suñu xalaat moo di ni ñoom seen pétition mënoon nañ ko ñaan parce que démb rek gis nañ Alioune Tine mu dem 7TV di ñaan pour ñu wàññi ñu bàyyi Ousmane Sonko même tam bokk na si ñu signé pétition boobu noonu ñoom tamit dañuy xëy naan exécutif dafa téye justice ba pare nga bëgg a toog bëgg a def loolu noonu nga ne na exécutif dugal loxo maanaam bëgg benn mbir ba pare ne ŋaññi benn mbir ba ne baaxul bëgg a tourner newaat loolu baax na. waaw mais xam nga dossier Ousmane Sonko man li may wax toujours moo di ni man ñoom ñooñu taxaw tey ñoom ñëpp seen bind seen pétition gis nañ fi loo xam ne Ousmane Sonko def na ko te du yoon te waxuñu ci te àdduwuñu ci loolu moom yu dul jeex ndaxte boo ko doon lim mën nañ fi fanaan ñooñu noonu nekk ay universitaire di jàngale université ba ñu songee fac droit lakk ko déggoo leen ñu wax waaw ba ñu songee CESTI déggoo leen ñu wax ba ñu songee EBAD déggoo leen ñu wax donc ñooñu noonu c'est-à-dire que bu boobaa seen pexe dafa jeex wala dañoo wane seen péete man damay jàpp ni dañoo wane seen péete am nañ droit nag wane seen péete waaye nañ ko assumer ils ont le droit de soutenir Ousmane Sonko mais qu'ils assument qu'ils soutiennent Ousmane Sonko. mais ku mel ni Alioune Tine ñu bëri ñu ngi koy ŋaañ parce que ñu ngi naan dialogue ba nguur gi président Macky Sall mu wootee dialogue lu mu musul def daan dem ci yooyu te bii demul mu bàyyi ba yëf yi passé mu naan dañoo war a dialogue yëpp waroon na wane beneen posture bu ne bu gën a. waaw xam nga nag Alioune Tine moom dafa di un personnage atypique boo xam ne bii nii dëgg la xamee nañ ko dans des positions mais ci diggante nguur gi diggante Ousmane Sonko ak état bi dafa wone par parlo bu ëpp ci Ousmane Sonko très rarement ngay dégg mu dénoncer les dérives langagières que Ousmane Sonko doon teg ci place publique bi ça il faut le constater defe naa benn yoon laa mos a dégg wala ñaar mu ne non Ousmane Sonko warul wax loolu. mais lu si ëpp yu ñu fiy wax yi gàtt sa ak yeneen yooyu bu ngeen demee kër yi bu ngeen leen dajjee fekk fa ay milliards ak yooyu yëpp déggoo leen mu àddu si ak yeneen bañ fi waxee ni Macky Sall dina ma rey mbaa ma rey ko déggoo mu àddu si ba mu waxee Ousmane Sonko waxee ni Macky Sall on va le traîner du palais comme Samuel Doe déggoo mu àddu si kon nag Alioune Tine moom dafa wane péeteem ci Ousmane Sonko loolu moom ñëpp ko constaté maintenant nag après nag bu fekkente ne yow dañ la doon xaar nga tëddee njaaxaanaay boo wonee péete bu boobaa boo bëggee jouer ce rôle de médiateur day jafe parce que bu boobaa on te verra plus comme un médiateur mais on te verra comme un partisan. kon ñoom pétition bi ñu teg yow yaakaaroon ne dinañ ci am réussite. non mënul am xam nga lu tax mënul am benn d'abord du point de vue du droit pétition bi dafa weesu fu état mën a téye loxoom parce que dossier bi mu ngi ciy entre les mains du juge d'instruction mooy woyal enquête am xool lu mu ci war a def xool naka la koy defee. maintenant juge d'instruction buy def enquête am moom noonu si lu ñuy tuuma yu ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ñaaray am mu ne lu ñuy tuuma gisuma ko mu bàyyi ko mu ñibbi wala lu muy tuuma gis na ko ñu yóbbu ko ñu àtte ko mais moom tam juge d'instruction bu jàppee ni lu des ci wéyal enquête bi Ousmane Sonko ñu génnee ko mu génn dem ñibbi këram wàññiwul dara ci enquête bi mun na ko may liberté provisoire mun na ko may contrôle judiciaire ak bracelet électronique mun na ko assigner à résidence loolu c'est du droit. mais fu mu toll nii vouloir dire que na président dugal loxoom foofu laa jàpp ni d'abord du demande boo xam ne dafa war parce que au nom du principe de la séparation des pouvoirs ñoo ko daan wax waroo ko wax fii beneen bi te toll nañ foo xam ne pouvoir mënu ci dara parce que bu ngeen fàttalikoo am na ay jamono ay nit doon jamonoy dossier Karim Wade ay nit daan seeti Macky Sall di ko ñaan pour mu bàyyi Karim Wade mu ne leen mënaguma ci en tout tant que justice pareegul. ñu ko doon ñaan ci dossier Khalifa Sall mu naan leen mënuma ci wax tant que atte bi jeexagul donc dafay am foo xam ne donte le président de la république la am na ay kàddu am na pouvoir yu bëri mais am na foo xam ne loi da ko tënk te fii nii nag loi da ko tënk te fu mu toll nii tant que procédure bi jeexul moom amu ci dogal.